ni ko sànni safara wa faan jaaw laaw musal ko yàlla mi na naari ci safara wa te Ibrahima làkkal ga mu làkkal boppam gannaaw juróom-ñett fukkeet yépp amul doom yàlla may ko doom gannaaw bu mu màggatee ne ko jëlal sab taaw sànni ji ko màkk wacce ko fa moog ndeyam mu def ko Ibrahima dellu si woote jëme ci yàlla ñu ne dañ koy lakk Ibrahima jaar na fu nekk dara desul lu may lakk ko yàlla nag ne Jibril dikk ne Ibrahima boo amee soxla ñaanal loo bëgg ma def ko mu ne bu fekkee ci yow la day dara buy ci moom yàlla nag xam na ma xam na li fi ma toll jarul ma koy wax faan jaaw laaw musal ku yàlla mi ne naari ci safara inna bi zalika ji nekk la ci loolu laayatin kawtéef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna dañuy gëm wa qaala mu ne innama taxatum naka jàpp ngeen min doonillaahi lu dul yàlla awsaanan ay xiram mawaddatan ngir sopp ko baynakum seen diggante fil xayaat dunya ci àddina suma yowmal qiyaamati nag képp koo doon jaamu ku dul yàlla yowmal qiyaama yakfuru day weddi baadukum leen ci yéen bi baadin ci yéen lenn wa yalaanu rëbb baadukum leen ci yéen baadan xam nga ku yaakaar ne lu nekk mën nga ko loo wax mu def ko di la jaamu nga dekki mu dekki te mënoo fa dara boo ko séenee da nga koy rëbb su booxun yow jóg fi nga koy wax ndax da lay lakkal te mënoo dara moo tax yàlla ne yakfuru baadukum bi baadin wa yalaanu baadukum baadan te wa maawaakum seen tapp waay naaru mooy safar wa maa lakum de di ñeleen min naasirin ci way tere afa amana fa amana gëm na la wa ñeel Ibrahima lootun ndax doomam la wa qaala mu ne man inni man muhaajirun aji gàddaay la ila rabbi jëm ci sama borom innahu nag yàlla huwa al aziz muhaajirun ci kattan alxakim mooy aji xarala wa am naa moo tax may nañ la wa ñeel ko moom Ibrahima Isxaaqa ak Yaquub ay sëtam ak i doomam wa jaal naa def nañ fi zuriyatihi ca sëtam ya annubuwata yonent ak bani Israil wal kitaab ak téere bay wàcce wa ateenaahu jox nañ ko ajrahu yoolam fi dunya wa innahu Ibrahima fi l axira la min alsaalihin bokk na ci wayiw billahi min asheytan rajim mu ngi ñëw léegi ci qissatu Luut moom itam jotoon nañ ko ay yoon yoon mu ne wa luutan jàngal Luut is qaala ba mu waxee li qawmihi ñeel nitam ñene innakum yéen dey la taatuuna yéen a ngay dikkal alfaaxishata lu bon la maa sabaqakum jiituwut leen biyaa ci loolu min ahadin kenn min alaalamina ci bindeef yi ay nakum yéen la taatuuna da ngeen dikkal arijaala góor ña wa taqta'uuna ngeen di dagga sabila aw yoon wa taatuuna ngeen di dikkal fi naadikum ci seen pénc ma almunkaralu ñaaw la fa maa kaana nekkut jawaaba qawmihi tontaw nitam ña illaa an qaalu lu may ñu ne itinaa indil ñu bi aadaabillaahi ci mbugalam yàlla in kunta ndem nekk nga min asaadiqiina ci way dëggu ya loola duwul ne dañoo yàkkamti loola waaye dañoo gëmut ne war naa mën a am qaala mun rabbi yàlla unsur ni dimbale ma alal qawmi ci nit ñi al mufsidiin ña di way yàq buur ne fa la ma jaat ba dikkalee ibrahima rusuluna suñ yoninte ya te mooy malaaka ya bil bushra ci mbégal ma ñu ñëw wàcc ci ibrahima yendu fii bégal ko ne ko dina am doom xaaloo ñu waxaale ko ne innaa ñun dey muhlikoo aali haadihi l qaryati way alak waa bile dëkk lanu inna alaha naka waa dëkk bi kaanoo nekk nañ daalimina di way tooñ qaala wax ibrahima ne inna fiiha naka aji nekk la ca dëkk ba luutan luut kat ma nga fa xaaloo ñu ne ko naxnu ñun kay aalamu noo gën a xam bi man fiiha ña fa nekk waaye laa nu najjiyannahu dina nu musal ka waa alahoog ñoñam illa mraatahu lu mooy jabaram ja moom kaanat nekk na min alxaabirina ca way des ca mbugal ma fa lama an jaat
ba dikkalee luutan rusulanaa suñu yonente ya si a naqaraleef ko biim ca ñoom ndax daal ñi niñ bonee bëggu fi woon a am gan yu góor moo tax si abihim wa daaqa mu xat zaraan xol biim ci ñoom wa qaalu malaaka yee ne ko laa taxaf bul ragal wala taxzan bul tiit bul ragal bul tiit ndax nun nekkul nit innaa ñun mu najju ko way musal lañ la waa alak ak sa ñoñ illa mraataka lu mooy sa jabar kaanat moom day nekk na min alxaabirin ca ña way des ca mbugal ma wala way alkuya innaa ñun yàlla munziluuna way wàccee lañu ala ahli hadihi alqaryati ci waa dëkk bile rijsan mbugal min assamaayi bu bàyyee ko ci asamaan mooy ca yàlla bi maa kaanoo ngir liñ nekkoon yëf suqoona di génn ko topp wala qad tarak naa bàyyi woon nañu min ha ca Sadum ayatan kawtéef bayyinatan bu wóor li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluun na danañu mën a am xel ba mën a xalaat ca loola léegi nag buur ne Shuayb bu mu doon wax léegi muy gorom Musaa ak itam Samuuda nitu Aad ñoom it noonu la woon loolu lay wax ne wa ilaa Madyana yónni woon nañu ca Madyana axaawum seen mbokk ma Shuayb qaala mu ne yaa qawmi yéen aw nit sama ubudu jaamu leen laa yàlla warju yaakaar leen alyawma bés ba al axira bu dee ji mujj wala taasaw bu leen dox mufsidina ngeen di way yàq fil ardi ci suuf fa kaddabuhu ñu weddi ko fa axadathum jàppaleen araj fatu yëngug suuf ga fa asbaxu ñu mujj jaasimina di way bóof fi daarim ci seen kër wa aadan jàngal nitu aatit ak samuut waqad tabayyana bir na lakum ñeel leen min masaakinihim ci seen dëkkuwaay ya wa zayyana rafetal na lahum ñeel leen cheytaan amaalahum seen jëf fa saddahum mu feg leen ani sabil walis yoonu njub wa kaanu nekk nañ mustabsirina di way xam wa qaaruun jàngal qaaruuna it ak firawna ak haamaana wala qad jaahum ñoom ñëpp dikkaloon ne leen Muusaa bil bayyinaati ci lay yu weex fastakbaroo ñu rëy rëylu fil ardi ci suuf wa maa kaanu nekkuñ nag saabiqiin di way raw yàlla fa kullan képp ci xeet yooyu axadnaa jàpp nañ leen ak mbugal bi den bihi ngir bàkkaaram fa minhum nekk na ci ñoom man arsalna ñoo xam ne dañoo yónni aley ci moom xaasiban ngelaw woo xam ne dafa am gembraay ñooña loolu lañ yónni ci ñoom ñu alku muy nitu saalax ya wa minhum nekk na ci ñoom it man axadathu ñu jàppane leen sayaatu xaacu ga te mooy nitu aad wa minhum nekk na ci ñoom it man xasaf naa ñu nuural bihim ak ñoom arda suuf mooy nitu luut wa minhum nekk na ci ñoom it man agraq naa ña labal nañu leen mooy firawna wa maa kaana nekkul laahu yàlla li yadlimum di tooñ leen ci loolu walakin waaye kaanu nekk nañ yadlimuna di tooñ anfusahum seen bopp bàyyi na loolu léegi ma ngi léeb nee na kuy jaamu ku duhut yàlla yaa ngi ñàkk bopp bi mel ni jargoñ nan la jargoñ mel ba ku ñàkk fayda ñu ne yaa ngi mel ni jargoñ mu ne jargoñ kay gis nga ni mu mel day yendoo kër yi rek di ràbba néegam bi di dem ak a dikk rek ci lay yendu ci lay fanaan
te moom néeg bi bu ci nekkee bu tawee mu tooy bu naajee naaju tàng ko néeg kay boo dul mën a faj du fekk jant du fekk taw booba néeg kay ku ca sonn ñàkk nga bopp kon kuy jaamu ku dul yàlla yaa ngi mel ni jargoñ sa kër dina bari te du la jëriñ dara te xam nga jaamu yàlla moo gën a yomb jaamu lu duhut yàlla ndax jaamu yàlla dafa am ay régal rek ci lay yem lu duhut yàlla nag moom daanaka lu nekk rek la loo indi rek mu indi ca kanam moo tax ne masalu ladina misaalam ñi nga xam ne ittaxasu jàpp nañ min dooni laay lu dul yàlla awliya ñu méngoo seeni mbir ka masalil ankabut mu ngi mel ni jargoñ ittaxasat jàpp na mu baytan néegam inna aw xanal bu yóoti gën jaa doye di ci néeg la baytul ankabut mooy néegu jargoñ law kaanu yaalamuun buñ xamoon loolu buur nee na buñ xamoon loolu kon ki jaamu ko dul yàlla dana ko bàyyi inna laa naka yàlla yaalamu dana xam maa yad'uuna déet ñuy jaamu min dooni lu dul yàlla min cheyin tos wa huwa yàlla al aziz mooy aji not ci kattanam alxakim mooy aji xarala wa tilka al amsaalu yooyu li léeb nag nadribuha dañ koy sadda li naa si ñeel nit ñi waaye wa maa yaqiluha du ko xam ila al aalimuuna lu mooy way xam ya xalaqa bind na laahu yàlla asamawaat asamaan yi wala ard ak suuf bil xaq ci dëgg inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatan kaw téef lil muminin ñeel ñi nga xam ne way gëm lañu yàlla buur ne dellu si na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko defal nee na yonent bi lay defal waaye fil waaqi ñépp rek lañ koy waxee ndax comme wax na mbiram yéeféri yeeg mushrikoona yi mu léeb ci ñi nga xam ne duñ jëriñu ci léeb duñ jëriñu ci xissa kon mu defal yonent bi ndax itam saafara si nga xam ne mooy dindi feebaru weddi jooju moo di alquranul karim ak jàng kook jëfandikoo li muy wax mel na ni kon gannaaw bu mu waxee yéefar yi noonu ñu mel ak ku jaamuwut ku dul yàlla bu fekkee teg na ci aaya bu mel nii tey daf lay bëgg a xamal ne suñuy mettit ak suñ coono ci ñuy weddi ñooñu dafa bari ndax képp ku nekk ci lislaam te gëm ko danga am coono ak ab tiis ci boo déggee ne dañuy sàkkal yàlla morom wala dañuy jaamu lu dul yàlla moo tax mu koy wax naan yow Muhammad na nga jàngal nit ñi lii ma lay waxal ci téere bi nga xam ne sikk nekku ci am njub la ñeel képp ku ragal yàlla te it na nga ko jàng wattu ko ndax mu des ci yow dirub àddina na nga jëfandikoo téere bii ndax ci la sag mucc nekk moo di saw yiwit soo yëggalee ci loolu na nga taxoo yi di julli ndax jullikat mooy kennul diine amul dara luy jottali jaam bi ci yàlla lu mooy julli donte nit ñi bàyyi nañ julli it mu ne bu ko bàyyi yow bu fekkee ne aw tiis ñëw na ci yow mu ne ko jàngal alquran nga wéeru jëm ci julli ndax jàngal quran mooy nga julli ndax booy julli foog nga jàngal quran soo taxoo julli ba mu sax ci yow da nga nekk rabbaani da nga nekk ruuxaani julli dina fexe ba yombalal la yu jafe ya ndax nu mu lay yombale la yu jafe boo soxoo ci julli ngay àgg ci yàlla ku yàgg ci yàlla dara jafe tut ndax li nga yaakaar ne jafe na pour moom yomb na kon julli mel na ni benn amaliya la benn opération la boo xam ne dafay seetal ki ko taqoo ci tilimi réer ndax itam dafay raxas ay bakkaaram
yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne moo demee Cheikhul Ufi indi na ko ci téeréem nee na ndax bu amoon ku am benn piscine ci bunta këram muy benn mbalk bu am ndox ci sa bunta néeg bés bu nekk da nga di ci sangu juróomi yoon ndax da nga tilimati ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la assalawaatul xams wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna izu jtunibatil kabair julli dëgg-dëggi julli mu matal charte ya ak ponk ya indi sunna ya ak teggin ya bàyyi ko ci xol boo xam ne bu sellale ci bokkaale ak njistaloog naafiq xol bu fees ak ragal yàlla ak yaakaar njëggalam googu julli mooy far ay bàkkaar googu julli mooy tere ki koy def ci lépp loo xam ne ñaawteef la ibnu abbas nee na ak ibnu mas'ud yépp nee nañu julli dafay tere dafay jàjje nit ki ba du mooy yàlla képp koo xam ne sag julli terewul la lu bon kon sag julli du la dolli lu mooy sori yàlla ndax bu fekkee fokk nga jàpp dem ca jàkk ja julli tusubaar ak la nga ca war a def te bu tàkkusaani nga war a def loolu bëgg mooy yàlla bëggoon a dox ci diggante bi te bëggoo faat waxtu wa xam nga ne doo ko mën a def yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki amal na bu muccee ci fen rek dana mën a joxe julli te kon dana nekk ku teey benn waay ñëw na jébbalu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci diine yonent bi ne ko lislaam day tere fen mu ne ko waaw ne ko lislaam day tere aw ñol la mu ne ko waaw mu ne waaye la ku mujj kooku day moom mënuma ko bàyyi faw ma di ko naan yonent bi ne ko waaw waaye bul fen mu ne ko loolu mën naa ko waaja dem mu ne ba mu demee mooy yàlla gu taxaw ci kanamam rek su koy bëgg a def ne waaw bu ma ñëwee bu ma yonent bi ne ndax defoo nangam su ma ne waaw dinaa rus su ma ne déet fen naa rek mu ne kon mu far bàyyi yépp ndax bañ a fen te julli noonu lay teree doomu aadama mu def lu bon ndax julli mooy toroxlul yàlla julli mooy xaatar bu jokk ci yàlla te jubluwoo ci ku la gis jubluwoo ci ku ko dégg bu fekkee loolu am na rek julli googu mooy tere nit ki mu def lu bon julli googu it la alquran di wax ne mooy tudd yàlla wi gën a màgg muy julli julli googu itam mooy gi nga xam ne ci la xel di dalee googu lañ soxla nit ki di ko julli boo jëlee sa ñaari yoxoo jublu xibla yëkkati leen tàllal leen téyewoo dara nga sànni ko ne yàlla moo gën a màgg wala dikrullahi akbar yiwit nga ne allahu akbar wax nga ne sànni nga àddina ak lépp lu ci biiram jublu nga ci yàlla nga tàllal loxo yi dara de sufi lu ma yàlla nga sànni ko xaatir boobu bu fekkee ne jokk nu ci yàlla nga jàngal quranul karim fatiha mi nga xam ne yàlla rek nga ci waxee jàngawee neen saar xëy na saar yi mën naa mu am ay xis ak yooyu ngay bëgg a fàtte yàlla mu dal di jeex nga delsiwaat ci pay bi ne allahu akbar delsi ci yàlla te ci say óom nga amee jaamu yàlla ak bàyyi ma yépp ndax dañoo rukkoo kenn du siggi ci ñoom nga taxawaat junj ahadiyatu yàlla gi taxawinu garab yi nga sujjóot nekk ci jaamu yàlla ak jaan yegg jabaax bi nga xam ne ci tëdd ci suuf la dëkkee
nee na boo saxee ci loolu xam nga ne melokaan woowu ak xaatir bu jokk ci yàlla boobu loolu moo gën a màgg lu nekk moo tax mu ne ut lu jàngal maa uxiya la wax yof na ko ilayka jëm ci yow minel kitaabi ci téere bi waaqimi te nga taxawal salaata julli waxut jullil daf ne taxawalal julli ndax yooyu mooy taxawal julli inna salaata naka julli tanha day tere anil faxshaa yi ci lu ñaaw wal munkareeg lu ñu bañ wala dikrullahi tudd yàlla nag akbaru moo gën a màgg julli tudd yàlla moo gën a màgg julli ndax liñ jublu ci julli yépp mooy tudd yàlla mooy tudd yàlla boo xam ne du jóg ci xol bi waaye du jóg ci làmmiñ wi te kon bu julli gi amee tuddoo yàlla sax du baax kon tudd yàlla googu moo gën a màgg wallahu yàlla yaalamu dana xam maa tasnaun la da ngeen liggéey ko sadaqallahu al-azim wa balaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna mawlana raziqna min as-sahidin allahumma ansurna bi haqqi al-qur'an al-karim allahumma ansur uyubana واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم اغفر لجميع المسلمين اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا اللهم زدنا ولا تنقصنا وآتنا ولا تحرمنا وارفعنا ولا تدعنا وزدنا ولا تنقصنا انصرنا ولا تنصر أحدا علينا احفظنا واحفظ بلادنا وحكامنا وعلماءنا اللهم احفظنا ولا تكلنا إلى غيرك يا رحيم يا رحمن اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا فرج عن أمة سيدنا محمد نعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو فعل أو عمل انصرنا ولا تنصر أحدا علينا يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mu ñëw ci ahlul kitaab mooy yëwat ak nasaraan soo bëggee dàgge santeeg ñoom ci lislaam nan ngay waxeek ñoom buur ne wala tujaadiloo bu leen dàgge sante ahlul kitaab illaa billati lu mooy ci xeetu waxin wa nga xam ne yow ahsanu mooy gën a rafet illa alladina lu mooy ñi nga xam ne ci ñoom nag dala moo tooñ nañ minhum ba jéggi dayo wa qooloo na ngeen wax rek ne ñun aman naa gëm nañ ñun billadi ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayna ci ñun wa unsila te wàcceef ko it ilaykum ci yéen te wa ilaahuna sunu yàlla wa ilaahukum ak seen yàlla waaxidun benn la wa naxnu ñun muslimoona way omatu lañ la woo ci kooku wa kazalika nii rek ansal naa la ñu wàccee ilayka ci yewal kitaaba téere bi walladina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere bi yuminoona ñooy gëm bii ci moom wa min haawulaay nekk na ci nit ñi it man yuminu kuy gëm bii ci téere bi ndax wa maa yajhadu du weddi bi ayatina ci sunu kawte fi te moo di alquran ilal kaafiroon lu may yéefar yi yow nag alayka salaatu wasalaam wa maa kunte nekkuloo woon tatloo di jàng min qablihi njëkk téere bi di wàcc yow mënoo woon a jàng min kitaabin benn téere wala taxutuhu doo ko bindit bi yaminika sam nday joor ndax su fekkoon balaa alquran wàcc ci yow dafa fekk nga mën a bind mën a liir wala yaa ko bind ci sa ndey joor isan boobu lartaaba sikk almubtuloona way yàq yi ñu ne waa ji kat moom dafa beru rek bindab téeréem ñëw naan yàllaa ko yónni waaye far yow mënoo bind te buñ bindee mënoo liir njëkk tey ballu fi nekk huwa lii ayatun ay kawtéef la bayinaat yoo xam ne yu bir la fi suduri lazina ci dënni ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen al ilma xam-xam wa maa yajhadu du weddi bi ayatina suñu alquran ila zalimuun lu may way tooñ ya bàyyi na loolu mu ñëw ci yenn lëntal yoo xam ne dañ ko doon jéem a lëntal téere bi ak diine ji ngir man ci jaar ba weddi ko mu ne waqaaloo ñu nga naan lawlaa unzila te wàcceef alayhi ci yonent bi ayatun ay kawtéef min rabbihi yu bàyyee ko ci boromam qul tontul ne innamal ayatu
naka kawteef moom indallahi fa yàlla lay jógee waaye jógewut ci man ndax mbindeef laa ni yéen innama ana naka man nazirun aji waare laa mubinun ku daa ji bir jig waare te it nag waroon na nekk kawteef laqala ñëw loolu lay wax ne awalam yegg fiim ndax doyut leen ne ana ñun yàlla anzal naa wàcce nañu aleyka ceewal kitaaba téere yutlaa defi ko jàng alim ci ñoom inna fi dalika ji nekk la ci loolu rahmatan yërmande wa dikra ak waar li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminoona danañu gëm xul waxal ne kafa doy na bilaay ci yàlla bay ni sama diggante wa bay na ku mag yéen shahidan di aji seede yaalamu dana xam maa fi samawaati la nekk ci asamaan wala ardek suuf walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ bil baatali ci caaxaan wa kafaroo ñu weddi bilaay ci yàlla ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte nañ bee wa yastaajiluuna ka ñu ngi sàkkoo yàkkamti la bila azabi ci dikko mbugal ma waaye walaw la ajalun donte ko nag ab dig musamman buñ tudd ba ma wax ne bu jotee ci la seen dig di jeex te waxit ne duma leen alak fii lépp lu ñuy def dama koy xaare àllaaxira donte ko nag loolu la jaawahum dikkal leen ala azabu mbugal waaye jarul yàkkamti wala yaatiyannahum dana dikkal leen baxtatan ci mbetteel wahum te ñoom laa yash'uruun duñu ko yëg yastaajiluuna ka ñu ngi sàkko yàkkamti la bil azabi ci mbugal ma na nga leen wax ne way na jahannama safara day su ngeen fa demee la muxiitatun aji léem la aji wër la bil kaafirina ci way weddi ya yawma yaxshaahum bés ba dana muur leen ala azabu mbugal min fawqihim seen kaw wa min taxti arjulihim ak ci seen suufi tànk maanaa jóge ci kaw ak ci suuf rek wa yaquul muy wax naan zuuqoo mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taamaluun di def ko ci bakkaar loolu mooy nekk ak payam bàyyi na loolu mu jëm ci ay tawjihaat di jubbanti yoo xam ne ma ngi bàyyee ko ci yàlla jëm ci jullit ñépp nag mu ne yaa ibadiya yéen samay jaam la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ina ardi naka sama suuf waasiatun aji yaatu la ba fuñ la qatal ba sa diine du fa dox rek demal feneen wa iya fa iyaaya man yàlla daal faabudooni jaamu leen ma te it bul ragal a dee ndax bu ragalit ku la tëkku ndax dee moom bakkan bu nekk rek moo koy am kullu nafsin bépp bakkan daiqatul mawti aji moslamu dee su ma turjaun def na delloo leen yéen ñëpp nag ilay naa jëm ci ñun yàlla wala dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo ñu jëf asaalihati farate yeeg naafila yi ñooña lanu bawi annahum danañu wàccee leen fil jannati xurufan ay taaxi kaw yoo xam ne tajri dana daw min taxtiyaa ci suufam al anhaaru yeenti yol nde yooyu xaalidina ñu di way sax fiyaa foofale ni'ma baax na kat loolu ajrul aamilin mooy yoolab ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ñan la alladina mooy ñi nga xam ne sabaroo mu ñoon nañu ci àddina wa yatawakkaluuna te ñuy sukkandiku ala rabbihim ci seen borom mu ne wakaayin bari na min daabatin ci aji dox ci suuf bari na luy dox ci suuf loo xam ne yow laa taxmilu yenu risqaa wërsëgam allahu yàlla yarzuqaa moo koy wërsëgal wa iyaakum ak yéen wa huwa yàlla asamiu mooy aji dégg al alim mooy aji xam wala in saaltahum boo leen laajoon ne man xalaqa kan moo bind asamawaat wal ard wa saxara te mu tàggat achamsa jant wal qamar ak weer ci kaw asamaan si la yaqulunna danañu wax moos ne allahu ndax amul kenn kuy ñàkk jom ba wax ne baayam wala maamam moo ko def kon nag bu ñu leen soppee ba ngeen di jaamu keneen ku dul yàlla danaa laajte kon fa ana yufakuun ana fan dee fi soppi leen ba ngeen di jaamu keneen kon allahu yàlla yabsutu mooy tàllal rizqa wërsëg liman yashaa ñeel ku ko neex min ibaadi ci jaamam wa yaqdiru yàlla mooy tuutal wërsëgit la woo ci jaam boobu inna laa yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf wala in saaltahum boo leen laajoon ne man nazzala kan ma wàccee mina samaa yi ci asamaan maa ndox fa axyaa mu dundal bii ca ndox ma al arda suuf min baadi mawtiha gannaaw ak deeyam booyit la yaquluna danañu wax ñoom ñépp ne allahu yàlla qul waxal ne kon alhamdulillah cant ñeel na yàlla moomu ballu fi nekk ak tarum gën jabari seen laa yaqiluna amuñuy xel wa ma haadihi lxayaatu déet bi la dund adduniya bu dee aji jege illa lahwun forek la wa laibun ak caaxaan way na daara naka kër ga al axirata gu dee aji mujj la hiya moom alxayawaan mooy dund bu sax law kaanu yaalamuuna suñ ko xamoon bay na lool mu ñëw ci jikkoy yéefér bu tartar amee ak i métit ak bu yolambal amee ak i bànneex mu ne fa iza rakibu bu ñu waree filfulki ci gaal muy waaj a suux daaw ñu dal di woo la yàlla muxlisiin
ñi di way sellal la wañeel yàlla diina topp waaye fa lama najjaahum bu leen yàlla musale ilal barri ba ci jéeri ja fa isaahum ci betteel yushrikuun ñoom ñëpp ñu ngay bokkaale nag delluwaat ca lañ nekkoon li yakfuroo ñu ngay weddi